أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوير وقلبي أرشدا mbokk yi ni bàyyi xel fu mën a nekk ci àdduna bi moo xam ñu nekk ci réew mi wala ñu nekk bitim réew tey bàyyi xel seen bu am solo bi muy le grand secret wolof ñu ngi leen di waxate asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi ginnaaw bi ñu santate yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñi ngi jaajëfal mboolem mbokk yi di bàyyi xel fu mën a ne mbokk yi tey nañu fas yéene dikkaat ak yéen ci benn secret wadduudu di secret bayre bu yéeme lool waaye di secret bayre boo xam ne képp koo xam ne amoo kaaraange maa ngi lay digal bu ko def ndax secret bayre bu yéeme la te secret bayre la boo xam ne boo amul kaaraange def ko fa muy mujj ak yow mën na bañ a nekk fu la neex loolu moo tax may moytuloo nit ñi bu baax bala ñuy gën a sori ci secret bi ñu lay wax yow mi gan ci pass bi boo abonné gul nga abonné te seen vidéo bi partage ko mu gën a yaatu ndax mboolem vidéo yi ni dugal yëpp ay vidéo yi njariñ la te njariñ nag moom mu gën a yaatu ci la gën a di la wax yow mi nga xam ne da nga bëgg a def lu seet wala nga bëgg a def lu listixaar dañuy def seet à distance dañuy def tamit listixaar à distance moo xam nga nekk ci réew mi wala nga nekk bitim réew te bëgg ku la defal benn ci ñaar yi mën nga ñu contacter ci numéro yi mi 77 684 28 28 wala 77 668 28 28 ñaari numéro yëpp ay numéro yi WhatsApp lañ mbokk yi nga xam ne dañuy faral di itoo garab yi kattan yi muy garab yi musxab yi ñu ngi leen di xamal ne garab yi disponible na jamono ji ñuy wax ak yéen képp ku si itoo rek mën nga ñu contacter ci benn ci ñaari numéro yi incha allah rabbi mbokk yi dañuy def ab fàttali bu gàtt rek ci njariñ yi nga xam ne garab gii ni musxab lamboo na ko ndax garab la gu bari njariñ lool waaye nag dañ ci indi tuuti rek ci ay njariñam mbokk yi garab gii ni musxab garab la goo xam ne dafay yokk kattan bu baax a baax a baax garab gii mas xam garab la goo xam ne dafay yokk maniyu bu baax a baax a baax garab gii di mus xam mbokk yi garab la goo xam ne dafay dundal walax njaan lii nag lu néew la ci ay njariñam am na yeneen njariñ yoo xam ne garab gi lamboo na ko képp ku siitewoo moo xam nga nekk ci réew mi wala nga nekk bitim réew mën nga ñu contacter ci numéro yi muy 77 684 28 28 wala 77 668 28 28 kon mbokk yi secret bi leen indil tey secret bayre la waaye nag maa ngi digal képp ku ko bëgg a def fexeel ba am kaaraange ba pare ndax day secret bayre du secret bayre gone te secret bayre bu yéeme ne te képp koo xam ne def nga ko te amoo kaaraange boo sàgg ne mën nga dugg kaso lii moom dinaa ko teel a wax moo tax képp ku ko bëgg a def na nga wut kaaraange bu baax képp ku ko bëgg a jëfandikoo da ngay fexe ba bindulu saafara yaa wadduudu 5555 nga bindulu ko saafara yaa wadduudu 5555 boo ko binduloo saafara boo paree saafara si da nga wut benn bool bi tëje nga jël saafara si def ko ci fexe ba gas kàmm ko xaw a xóot nga suul ko fi pendant 3 jours nga koy suul nga sulli ko boo ko sullee nga wut parfum kaafuur ak bindul azuwat nga def ko ci fexe di ci sangu bis bu yàlla sàkk waaye nag boo koy tàmbale da nga ko tàmbale altine wala alxames boo ko sangu juróom-ñaari fan yi wala fukki fan ak benn boo matee na nga saraxe ñetti ndabi laax boo pare bis boo xëyee del wérdu yaa wadduudu junni mbokk yi lii de secret la boo xam ne képp ku koy def kenn mënu laa tee am bayre incha allah rabbi kon xam naa lii dañ amoon yéene tey partage ko ak yéen di la wax yow mi seetaan boo abonné gul nga abonné wasalaamaaleykum rahmatullahi taala wa barakatuhu jërë ngeen jëf ba beneen incha allah rabbi